làmb joo xam ne làmb ju neex la dimanche passé doxoon diggante kii nga xam ne moo di Gris Bordeaux ak Ama Baldé waaye dañoo gis combat yu neex am nañ ci aussi mais Papa Boy Djiné da cee amaat défaite Sénégalais yi yéene woon ko victoire ba jàppoon ne sax dañ ko doon xaalal yoon ngir jox ko Tapha Gueye numéro 2 mais défaite la ci jëlee ñëpp daan est-ce que jotul daal di teg ngemam yow loolu lan nga ci mën a communiquer sama xarit bi ndax waxoon nañ ci ay jamono. Papa dama ko yërëm. waaw man Papa Boy Djiné dama ko yërëm. barki maam Seera Fall damaa yërëm Papa Boy Djiné. ndeysaan da ko yërëm. barki maam Seera Fall. li ma ne man sama xol laa ko tibbee man su ma doon maay joxe ndam Papa Boy Djiné day am ndam. man su ma doon joxe ndam Papa Boy Djiné day am ndam. na ma koy wax rek na jàpp rek. xëcc moom bu dagul dikk. àdduna ak lii ñoo ànd. faaw muy metti mais du tee da ngay gëm yàlla. doyloo yàlla. mais faaw muy metti barki Serigne Touba Mbacké. làmb la nag. waaw parce que àdduna moom boo si nekkee ñi dañuy bëgg ñi di bañ. parce que Papa Boy Djiné jabaram sama xarit la. ñu léegi waaw sama xarit la waaw faramaareen la fu dajeeg man dañuy tooñanteeg man. di kaf ak man di reetaan ak man. waaw Papa Boy Djiné moom yàlla na ko yàlla defal jàmm rek nattu yi yàlla tegal ko. waaw loolu rek laa koy ñaanal. waaw yàlla mën na ko mais tey est-ce que defu nekkul ne comme maanaam loo ñu ko def la wala dara parce que gis nañ à chaque fois moom da koy teg au sérieux da koy jox gëddaam jox ko li mu yeeyoo yëpp mais bu ñëwee daal ndam bi du féetee ci ko def. man gëwuma yooyu man gëwuma ne luñ ko def la. dama yaakaar ne mbiru suñu borom la rek. mais gëwuma ne luñ def Papa la quoi parce que doom nit ki du soxoree noonu ak loo nekk sëriñ noo waroo soxoree noonu ak luñ la def luñ la munti def ak luñ la tooñ yàlla sax dañ koy tooñ muy jéggale ak di jëlalee. kon man sëriñ warul def loolu bu fekkee sëriñ ñi ko def dañ koy ñaan rek mu dindi ko. Papa nekk ci jàmmam. waaw di bëre di am ay ndam. parce que man moom wax dëgg yàlla day muy bëre sax dama koy faral. di ñaan yàlla na ko yàlla may ndam. damay toog fi sax di ko seetaan nii naan Papa yàlla ko yàlla may ndam. barki alxuraanu karim mus ñu tegante bët. te damay toog naan Papa yàlla na ko yàlla may ndam parce que ma ko yërëm. billaahi wallaahi wa taalaahi. lamb nag na jàpp rek yàlla baax na. mais en tant que sa mag sa xarit Ndeye Gueye tey boo ko doon yokk lan nga ko parce que critique yi bëri na ci moom Ndeye boo doon xool tey sonn na. mi ngi recevoir message bu ne te moom deful dara. soxna la rek comme soxna yi. yàlla moo ñëw te yàlla mooy dogal mooy xool lu ko neex. mais boo koy yokk tey lan nga koy wax. waaw Ndeye jigéen bu baax la. Ndeye jigéen bu baax la bu fekkee ay jigéen ñoo koy xas ñi koy xas ñëpp moo leen gën. parce que Ndeye mi ngi ba ko Papa fa mu ko tegoon ba léegi Ndeye musul tas de. musul pasul fa ko Papa tegoon. ba léegi heure boo demee fekk fa Ndeye ñoom nag dañuy fexee li Ndeye am ñu am ko parce que ñi ngi aase. ñi ngi màgget. sëyiwuñ. da nga fay gis ku sëy ñi xas Ndeye boo xooloo ñoom ñëpp bu dee ay jigéen la ñoom ñëpp amuñu jàpp amuñu jëkkër xale yi demuñ fenn. puusuñu paasuñ dóoruñu atte wuñ xeex. ba pare jàpp naan Ndeye Gueye. ba pare naan Ndeye Gueye ñoom Ndeye Gueye moo leen gën. wallaahi Ndeye Gueye moo leen gën. parce que Ndeye Gueye lu mu bon fa ko Papa teg ba léegi mi ngi fa. mi ngi ci sëyam di sëy kenn xamul ko dara buy sombi buy ruy kenn xamul ko dara. ñoom nañ fexee am li Ndeye Gueye am Papa mbër la day bëre yàlla nag mooy joxe ndam bu Ndeye Gueye doon joxe ndam Papa mooy am ndam. mais Ndeye Gueye joxewul ndam yàlla mooy joxe ndam Papa li ko dal ni nattu la. te nattu képp lu ñëpp lay dal. am na mbër yoo xamante ni bëri nañ bay bàyyi bëri mosu ñoo am victoire ay defar rek lañ am. Papa nag ndam dina ñëw te ndam a ngi nii ci kanamam. li nattu la rek yàlla ko yàlla teggi. amiin waaw amiin. non loolu est-ce que duñ ko laaj estafa Papa. Papa kay mooy xool kuñ ko war a jox rek mu bëre ak moom parce que làmb la jox nañ ko. kon yow d'accord yi gars yi naan dafa war a bàyyi. non d'accord ma bu mu xàddi ay bàyyi la. mais ba tey mën naa nekk làmb mën na koo jël. bu fi mu taxawee nee na kenn bu daanu kenn du ko daan. noonu lay bëree jamono ji. waaw mais làmb la ñoom ñaar Boucher mbër la Papa Boy Djiné mbër la. waaw mën nañoo bëre ma Papa soon maay moom bu ma ko jël Boucher day diis ci moom. waaw Boucher dafa diis ci moom. waaw ko Tapha Gueye daan moom wax dëgg fa am Boucher. waaw Boucher dafa diis ci moom bu doon maa moom du ma ko jël damay jëm a xool rek yaa ma gën a xam booy bari nañ fi. Papa kii te Papa Bari moo Papa Bari làmb la. non Papa dafa diis ci moom dafa diis. yii yow bëgg ñu rey Papa. ñooñu mun leen daal. bëgg ñu rey Papa nag. mënut a daan ñooñu. mais naka nga jàngatee Gris Bordeaux ñu ci bëri neen daa showbiz làmb ji maanaam day business làmb ji benn coup rek la jël na bana. non xam nga gars yi ñoo bëri wax di wax xaw a seeg nit boo maîtriser wul làmb da ngay téye sa gémmiñ. wax dëgg boo maîtriser wul dara da ngay téye sa gémmiñ. wax dëgg Gris Bordeaux duñ ko fay ay millions mu dem préparer. ba sonn ci bay bëgg a dee ànd ak ay mbokkam def ci ay millions ñaanlu. entraîné ba sonn ku ne gis nga dini ni méttee weñ ni méttee nga yeewu fajar bi dem entraînement 18h nga dem entraînement.
ñëw nga ne da ngaa soo bis làmb ji non non loolu mënu ma ko gëm. Gris de Ama Baldé da ko dóor coup bu dal. da ko dóor coup bu dal. yaa ngi dégg Gris am problème bët bi am problème médecin yi lamb ji ay médecin ñoo fa nekkoon de. médecin yi xool ko ne kii mënul bëre. CNG mënul bëre. lu ci wax Gris dajee mën dara. mënu ci dara. ñu jox victoire bi Gris ba léegi ndigam laalul suuf de. man Ama Baldé laa faraloon man Weuz Ama Baldé laa faral te moom laa doon ñaan yàlla may ko ndam. mais ku ne da ngay wax sa akulaay temps la. Gris dañu ko fay ay millions mu ñëw di commune bëre. kon d'accord ma loolu quoi loolu Gris du def loolu. waaw Gris moom bu Siteu te amati na defet bu Siteu. bu dama koy jaale nag magam boobu. magam boobu génn àdduna ma koy jaale tax moom bu Siteu bëriwul. waaw di ko ñaanal yàlla xaar ko àjjana. waaw tey bu Siteu dafa gore rek mais am na ñoo xam ne boo ñoom duñ bëri. waaw parce que kooku nee dafa jege daf ko sori quoi waaw bu Siteu làmbam bi moom mooy loolu quoi vraiment. mais Weuz man gëj naa dem mariage de nga ne xale yi sëyiwuñ. xale yi pusuñ paasuñ ko bëriwuñu àttuwuñu xeex. kenn sëyiwu ci dañuy xool benn paa boo mën a këccat da nga këccat ko lekk sa weccat. toog wéeru loolu lañ fi nekk. loolu xaw ci dëgg bi loolu dëgg mu loolu dañuy xool benn mag mu waaye de nga jàpp ko ci ruq gandi lekk la mu yor. mais Weuz la ma sa problème xale yi jigéen ñi Weuz na. loolu mais xale yi amuñu problème mais dëgg bi soo nekkee da ngay wax sa akulaay temps la. waaw dëgg de yàlla bëgg. waaw da ngay wax sa akulaay temps la mais balaa boobu sama mbër mi lañu ko tëggal mu bëree Bathie Seras. Bathie Seras waaw dafa war a bëre. ndeysaan ñu ko tëggal mu bëre. Bathie Seras Bathie Seras. non non parce que tey man li mën na xari xaju sax si émission bi loolu benn émission la. waaw parce que Pikine bu nee 100% Pikine. dëgguwul. non dëgguwul du dëgg. bu nee 100% Boña bu ñëwee taxaw. Ama Baldé ñëw taxaw. Sokh ñëw taxaw. beneen mbër ñëw taxaw. te boolewuñ ci Bathie Seras du dëgg. Pikine man suñu la xëy na bu ñoo wax dañoo jël Bathie Seras seppi teg na la te Bathie mooy Pikine. d'accord waaw te Bathie mooy Pikine man benn mbër du bëre ma dugal la esati. mbëru Pikine di bëre déggoo ma de man benn mbëru Pikine du bëre mal dugal ko esati man ñi bii sama esati yëpp gis nañ ko barki Serigne Bamba Mbacke. parce que man ku boolewul Bathie Seras sa dara man du ma la boole ci sama dara. d'accord waaw man ku boolewul Bathie Seras sa dara man du ma la boole ci sa dara. mais yow sans Bathie Seras rek nga jàpp ne Pikine du 100%. non Pikine du dëgg Pikine buñ xamee làmb Bathie la buñ bëggee làmb Bathie la barki Seydouna Mohamed te mbëru